seetal. fajar jot na ci dëkk bi comme niñ koy defee saa yu ne. Duudu julli na ba pare mu ngi bale këram. soxnam sii di Kajjaan nag mu ngi nelaw moom it comme nim koy defee ci waxtu bi. Duudu nag bi mu balee këram ba pare dem na rooti ci teen bi fas yéene rootal waa këram yépp comme nim koy defee ci waxtu bi. bi mu eggee këram nag ba daldi root ndaalam yépp ba mu fees ci la jubalee ci waañam. toggal na soxnam sii di Kajjaan ndékki ndax xam na ka waxtu yeewam jot na. man dama foogoon soxna si pare na sangu sax. waa xaaral ma ub ndékki bi bala moo sedd kon. sama nijaay est-ce que àndam bi boy na sax daa mel ni boy na de. ndekete boy na kay. waa dama cuuraay tey cuuraayam bi daa mel dafa gën a neex de. ubbeeguma ko sax mu xeeñ fii yépp. moom kay cuuraay rek lay def ak a mën cuuraay. xeeñ na moom xeeñ na de. xool ko rek man maa fi gën jabar sa fonde tey bi moom dafa neex a neex ba jéggi dayo man xamul tax nit ñi bëggu mburu rek waaye fonde neex na te baax na. waaw nijaay yow bu la neexee rek neex na ma xam nga ne yow li nga bëgg rek moom laay def fonde bi moom bu fekkee neex na la rek man kontaan na waaye yaa ngi xëy yàlla na la yàlla teg ci yoonu jàmm. waaw bon ba ci kanam dinaa la indil añ bi. soxna si te moom sa cuuraay bi neex na di. cuuraay bi moom neex na. tey moom doo mer. barki démb ceeb bi ma la toggaloon da nga ne woon amul suul mais bii am na suul am bëggëj te Dakar bu tooy bi nag laa ci def te Dakar bu tooy xépp laa am tey moom njambaan lépp ngi ci biir léegi daal bu demee ba ci kanam rek nga sóor comme ni nga koy defee bés bu ne léegi man dinaa ñëw añ fi. nijaay yaa ngi topp di sànq di wax rek cuuraay bi neex na xanaa cuuraay yi ma doon def neexul. waaw man ndekki seddul woon rek. seddul kay nijaay waaye mburu bi dafa wow xanaa dangaa fàtte ni man mburu bu nooy laa bëgg.
waaw nijaay yaa ngi dem waaw fexeel ba bul guddee rek xoolal ma lii rek Aïda moom doo musa ñëw këram rek ba fekk ko mu toog ci yaa ngi toggati yow daal mën nañoo ne fuñ la fekk yaa ngi bale yaa ngi fóot yaa ngi dëbb yaa ngi raxas yaa ngi def daal yow daal fuñ la fekk daal liggéey rek liggéey nga ba furi yaa ngi nii di toggati kenn xamatul looy ndurool man dimbali ma man jeeg yu baax yépp ñu ngi seen kër yi di ko toppatoo yow amoo dara looy def nekk di taxawaalu rek ak di toog man moom doo sama nawle man li nga royul sa mag rek a ma metti li nga ma royul rek a ma metti waaye gis nga man sama jëkkër sama lafa sër bii laa ko takk bu ko neexee sa am fukki jabar waaye man xam naa ni lu ma ko wax rek loolu lay def waaw Kaja yaa ngi doog a wax ji nag wujju rek laa la yéene bu ñëwee mu réglé la sax loolu yow wax bu ñu wax benn ñaar nga ne wujju moom rek laa la yéene waa doo ñëw nga tànnal ma sama ceeb bi sax yow puusal fële waa looy togg añ sax soo ma tànnalul ceeb de doo ko xam waay ndaw léegi daal ngay doog a yegsi soxna si maa ngi jéggalu de mais tey moom su ma la waxee li tax ma yéex a ñëw di nga kontaan tey daal benn client laa am réewu tax de la jóge dafa gis sama tëgg bi rek mu ne bëgg na ci xam nga ñaata la ci bëgg njëgu 2 millions parce que nee na moom am na ku ci jëndoon ba mu ko wanee ceen bi ñoom ñëpp ñu ne tëgg bi dafa rafet wala 2 millions léegi nag bul mer wax ma loo bëgg rek boo bëggee sax mun naa ko teg sa loxo man bëgguma dara nijaay bu dee ay or yor naa ko bu dee ay yére yor naa ko guddee bi ngay guddee wàcc lay wax kër gi man dong maa fi nekk dama fi yendu duma am lu ma def ku ma wéttali laa bëgg asana ngi ne bu timis jàllee rek dama koy tëddal dagam léegi nag yow mënoo maa wéttal utal ma wujju mu may wéttal ci kër gi soxna si moom li nga wax ni moom doy na waar di léegi dinaa ko nëbb guddee moom dootu ko defati daba daal moo may rey man tamit kaawam bi tey bi moom amul fenn billaay daba mën naa toog suba ba ngoon di ko déglu waaye lu xew tey ay da sama kër heure bii waaye yow ma mën naa tey toggoo Aïcha lépp loo gis mu yëngu lu ko yëngal ko ëpp doole xibaar bu mag dañ lay taggal tey wujju wuy luy loolu bàyyi sa waxu dof yi ngay wax yow Duudu daal tey la ñëw ci man sama kër ci suba nee na ma tey ci ngoon dañ koy may jabar ndax kat nee nga ko loolu rek nga bëgg ay daa nga defal dama ragal ujju waaw yow yaa ngi dër di te moom nag loo ci xamul xale bu jekk lañ koy may yow moom da nga ne da nga wéet moom léegi moom di nga am ku la wéetal su ko defee man diggu njolloor doo ñëwati sama kër sax nogay lañ koy may waaye yow doo jël sa doom bii di yuuxu depuis sànq waaw waaw man moom damay jombi wala damay waaru waa Kaja danga kontaan xanaa waa koo tee ni dooma ne sa doom bi nga tee de noppil nee na waa koo tee nii Kaja man de waaru naa noppil
noppil nee na tuuti bul jooy noppil nee na tuuti bul jooy bul ma jooyloo noppil ngir yàlla nee na tuuti bul ma jooyloo. xanaa léegi kontaan nga ne man de maa ngi ñëw dellu sama kër man balaa ñu ma fiy dóor. soxor bon iñaan ndeke nit dina bokk ak nit ba pare bañ ko. nijaay nga defa di man dama ragal ujju ragaluma ujju nijaay nga defa di man dama ragal ujju ragaluma ujju nijaay. soxna si awaa ndànk rek ndànk man xam nga ak lépp lu mu munti def man yow rek laa bëgg soxna si waaw te yow lu la neex rek man ci laay woy amul nag dara li ma lay laaj naan ma wujju nga bëgg te man doy nga ma ñeent li nga ma laaj loolu nag moo tax ma dem ni Aïda nañ la def li ñu la def. nijaay dëggal ma ko danga may nax wujju maa ko bëggoon bëggatuma ko fu mu toll nii moom nijaay lépp loo bëgg ci lay dox waxu wujju moom teg ko na la rek léegi fajar laay yeewu loo bëgg suba ba ngoon ci lay dox. xale yu jigéen ñi bala ngaa xam di xaw laa rey waaye tamit kenn du la may benn nga jël fukk xaw ma kan de waaye man kat jaa mii xaw ma kuy beewati waaye man dootuma beewati. waaw kontaan naa boo ko defee moom dinaa ci bëgg de. kuy man nii janoog yéen nag balaa ñu may defar toog nañu ay fan di ma xalaat ñu dessiné ma ba ci sama baaraam bii balaa ma koy yëkkati dañ ma koy defloo moo tax nag ñu ngi leen di ñaan vidéo yi ñuy def ci man ak samay moroom